asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax leen jaar xibaar yi dañ koy door ak gardien Barcelone bii di Ter Stegen moom nag mooy deuxième capitaine foofee ca Barcelone waaye wane na ne capitaine la ca biir terrain ba waaye ca biti it capitaine la fa ndax yokku na contrat ba 2028 wàññi na salaire am nag bu baax a baax wàññi na ci luy tolloog 30% maanaam bu doon 1000 francs lay fayeeku jamono ji may na leen 300 et 700 rek lay fayeeku Marc-André Ter Stegen nag officiel na xaatim na contrat ba 2028 clause ba ca nekk nag mi ngi toll ci 500 millions d'euros loolee la waa Barcelone def ci clause gone gii di Marc-André Ter Stegen di doomu Allemagne ñu jël doomu France bi di Kylian Mbappé moom nag bu ñu sukkandikoo ci suñuy information ci waxtu yi jàll Paris proposé woon na ko ngir mu yokk contrat am foofee waaye Kylian Mbappé dafa bañ ba tëdd ca naaj wa la mu bëgg moo di saison bii ko desee mu football ko ca Paris bu jeexee mu jël ay bagaasam dem ca Real de Madrid Paris nag pare wut ngir nangul leen loolu dafa bëgg Kylian Mbappé bu mënta yokk contrat am mu jóge ca club boobee waaye Paris bëgg ko seetaan ba contrat am jeex mu jóge fa te Paris duñ ci am benn xaalis ñu jël gone gii di Ivan Fresneda moom nag bu dee Barcelone da koo bëggoon jege na lool ngir ñàkk ko ndax gone gi jamono ji jege na ngir dem ca Sporting ginnaaw ba ci Sporting defee offre buy toll ci 10 millions d'euros ak yeneen 3 millions yoo xam ne bonus lay doon gone gi jamono ji jege na ngir dem fële ca Sporting doxal ca Portugal ñu jël doomu Gana bii di Ahmed Kudus moom nag jege na ngir dem fële ca West Ham moom nag démb match bi doon Ajax di amal daf ca triplé maanaam ñetti bal la dugal bi mu paree nag journaliste yi laaj nañ ko ci avenir am moom nag la mu xamle moo di man de jàpp naa ne match bi mooy sama match bi mujj fii ci Ajax Amsterdam waaye nag nañ xool rek fan yi di ñëw ba xam luy am moom nag West Ham juboo na ak Ajax te gone gi jege na lool ngir dem fële ca West Ham ca Premier League ba doxal foofee muy doomu Gana bii di Mohamed Kudus ñu jël gone gii di Joaquim Correa moom nag jóge na ca Inter dem ca Olympique de Marseille nag dañ koo abbu googee nag dina ànd ak i frais yuy toll ci 3 millions d'euros waaye gone gi nag dana jóge fële ca Inter dem ca Marseille abbu googee nag ànd nag option d'achat waaye du obligatoire waaye nag Ligue des champions bële di ñëw di 2024 2025 bu ca Marseille qualifié abbu ga moom option d'achat ba day mujj doon obligatoire loolee lañ def ca contrat ba option d'achat ba nag mi ngi toll ci 10 millions d'euros ñu jóge ci Joaquim Correa jël doomu Côte d'Ivoire bi di Eric Bailly l'éléphant moom nag waa Olympique de Marseille ñi ngi buux ngir jënd ko ginnaaw ba nga xamee ne daaw abaloon nañ leen ko ab lega jeex mu dellu ca Manchester United waa Marseille li ñu bëgg jamono ji moo di jënd gone gii di Eric Bailly mu ñëw ca seen club boobee doxal ni waa Marseille di bëggee ñu ñëw nag noonu lañ bëggee am ñu génn te kenn ci ñi war a génn mi ngi nii di wuyoo ci turu Matteo Guendouzi moom nag waa Lazio dañ koo bëgg Guendouzi nag juboo na ak waa Lazio waaye nag Marseille 18 millions d'euros la ciy laaj kon Lazio xam na li mu war a def bu bëggee Guendouzi ndax Marseille nee na bu indee 18 millions d'euros mu jaay leen gone gii di Matteo Guendouzi ñu jël doomu Brésil bii di André Santos di joueur Chelsea aale na ko ca Nottingham Forest saison bi fa la koy football waaye nag amul benn clause option d'achat ndax gone gi dafa bokk ci avenir u Chelsea maanaam ëllëgu Chelsea gone gii daf cee bokk moo tax daf koo abale foofee rek ngir mu gën faa am temps de jeu bu saison bi jeexee mu delluwaat ca Chelsea jël gone gii di Alexis Sanchez moom nag dina dellu ca Inter ginnaaw ba nga xamee ne ca Inter la jóge woon dem ca Olympique de Marseille signé fa benn at boobee jeex jamono ji delluwaat na ca Inter visite médicale yooyee tey la koy def comme ni Joaquim Correa moom it di defee ay visite médicale am tey jii fële ca Olympique de Marseille bu lépp yembee ñu xaatimal ko contrat ñu jël Romelu Lukaku moom nag waa AS Roma mu ñoo ko bëgg liñ bëgg mooy Chelsea abal leen ko mu dem ca seen club bee doxal fa te Chelsea nag dàqut abale gone gii di Romelu Lukaku pare na ngir abal ko waa AS Roma mu dem ca club boobee doxal ñu jël gone gii di Bradley Barcola moom nag waa Paris dañ koo bëgg te moom nag dana dem ca waa Olympique de Lyon xamal leen carrément ne leen man mii kat dama bëgg jóge ci seen club bi Lyon nag bëgguñu xaalis ci gone gi liñ bëgg mooy mottali seen effectif boobee maanaam Paris jox leen ay joueurs ñu jox leen gone gii di Bradley Barcola waaye lii ñuul ci soow mi nag mooy Lyon joueurs yi mu bëgg Paris jox ko joueurs yooyee daanaka ñoom ñëpp am nañ ay accord ak yeneen club maanaam juboo nañ ak yeneen club ngir dem foofee ñu jël gone gii di Tcherney moom nag Arsenal juboo na ak waa Real Sociedad al nañ leen ko benn saison amul option d'achat amul dara bu saison bi jeexee day dellu ci Arsenal ñu jël gone gii di Petrovic di ab gardien bu mën a jàpp lool moom nag egg na ca Londres jamono ji ngir xaatim contrat fële ca Chelsea contrat ba mu fay xaatim nag fii ba 2030 lay doon waaye nag
dina xaatim contrat boobee balaa ngoon foofee ca Chelsea. ñu jël gone gii di Mohamed Salah moom nag waa Al Ittihad bu Karim Benzema def nañ ci moom offre bu ngande boo xamante nii loolee bu amee mooy doon ki ñuy ëpp lu ñuy fay ca Arabie Saoudite googee dana dépasser sax kii di Cristiano Ronaldo maanaam daal mooy joueur bi ëpp luy fayeeku foofee ci Arabie Saoudite waaye nag club bii di Liverpool parewuñ pour jaay ko te seen coach bi di Jürgen Klopp dëggal na loolee nee na offre li ñëwagut waaye offre bu ñëwit daañ ko gàntal ndax gone gii di Mohamed Salah dafa bokk ci sunuy projet maanaam pareeguñ daal ngir jaay ko. ñu jël doomu Belgique bii di Jérémy Doku xaatim na contrat officiel ca Manchester City numéro 11 bi lay boot ca wagg ya di doxal ginnaaw ba nga xamante ne nii nag gone gii di Riyad Mahrez jóge na ca Man City dem ca Al Ahly kii nii nag moo ko fay wuutu muy Jérémy Doku. ñu jël doomu Belgique bi di football ci Atlético Madrid di Witsel moom nag offre jóge na ci Arabie Saoudite ñëw ci moom waaye jëlagul ndogal ba xam day toog ca Atlético continuer wala day dem ci Arabie Saoudite kii moom jël na ndogal muy Gabri Vega di gone gu mën a football lool moom nag ca Celta Vigo la football daaw doonoon sax révélation ca championnat bu Espagne ba club yu bëri tegoon ko ay bët waaye Napoli nag demoon na ba koy waaj a jënd waaye juboo mujjutoon a am ci Celta Vigo ak Napoli waaye gone gi dana dem ci Arabie Saoudite ci club bu ñu naan Al Ahli gone gu ndaw la nag 21 ans kese la am teg ci am lool talent waaye dina jóge ca Europe dem ca Arabie Saoudite. ñu jël doomu Croatie bi di Livakovic di gardien bu mën a jàpp kaay Croatie moo ca taxawoon ci coupe du monde bi jóge na ca Dinamo Zagreb dem ca Fenerbahçe muy doomu Croatie bi di Livakovic. ñu jël gone gii di Karl Toko Ekambi moom nag jóge na ca Olympique de Lyon dem ca Arabie Saoudite club bu ñu naan Al Abuha la ko Olympique de Lyon jaayee nag matul 2 millions d'euros waaye jege na 2 millions d'euros waaye gone gii di Toko Ekambi moom xaatim na contrat fële ci Arabie Saoudite club bu ñu naan Al Abuha. ñu jël américain bii di Florian Balogun moom nag dana jóge ca Arsenal dem ca Monaco ndax ñaari club yi juboo nañ ci luy toll ci 45 millions d'euros bonus ya nag ci la bokk maanaam daal Arsenal dana jot 45 millions d'euros ci doomu Amérique bii di Florian Balogun dana dem nag ca Monaco. ñu jël gonek Paris gii di Julian Draxler moom nag ñi ko bëgg ñoo di waa Crystal Palace nekk ca championnat bu Angleterre def nañ ay contact nag maanaam jokkoo am na ci diggante club boobee di Crystal Palace ak Paris Saint-Germain ngir ñu mën leen a jaay gone gii di Julian Draxler moom nag salaire ba muy fayeeku dafa xaw a diis te loolee mën naa compliquer mbir ñu jël gone gii di Lamine Yamal moom nag doomu Guinée équatoriale la Maroc ak Espagne ndax kat baayam ca Maroc la dëkk yaayam Guinée équatoriale waaye Espagne la màggee fa la juddoo te it fa la yaroo buñ sukkandikoo ci suñuy information nag waa Espagne daañu ko sélectionné te équipe bu Espagne it lay football du football ca équipe bu Maroc kon Maroc ñàkk na xeex bi nga xam ne moom la doon def ci digganteem ak Espagne ngir mën a am gone gii di Lamine Yamal ñu jël gone gii di Timothée Pembele moom nag waa Paris juboo nañ ak Girona ngir gone gi dem foofee Girona nag juboo nañu ak Paris ngir jënd gone gi waaye gone gi Eintracht Francfort it da koo bëgg ak yeneen ñaari club te gone gi moom club yooyee ñoo ko gënal Girona waaye li wér te wóor moo di Paris juboo na ak Girona ngir jaay leen gone gi di Pembele. ñu jël gone gii di Lemina moom nag Paris aale na ko ca Sampdoria ca Série B ba maanaam 2e division bu Italie ngir mu doxal foofee bu saison bi jeexee mu dellu ca PSG amul clause option d'achat nag amul dara. ñu jël président fédération espagnole bii di Rubiales moom nag ñëpp dañ doon wax naan day démissionné ginnaaw ba mu defee la muy def waaye nag loolee du mujj am ñëpp nag dañoo ne woon day démissionné tey ji sax ja ko doon teg démission de Rubiales lañ doon def ci seeni titre waaye ba mu toogee démissionné wu ma duma démissionné loolee la xamal waa assemblée ba yépp no voy a dimitir duma démissionné kaddu ya nag mi ngi nii ñu seetaanandoo ko. No voy a dimitir. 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 moom nag jamono ji kenn jàppalu ko tànk ñëpp dañoo bëgg mu démissionné ku ci mel ne Isco Borja Iglesias moom it joueur Betis la waaye moom nee na li fekk ma ngay jiite ci fédération espagnole de football boobee bu ko Espagne wooyee sax du dem jàppale leen ndax kat dafay jàppale gone gi di Dani Hermoso waaye nag am na ku ko téyal tànk kii ñu naan Luis Enrique moom la mu xamle moo di man de ci expérience laay waxe lii fi Rubiales liggéey mérito wul ñu koy dàq kàddu yooyu Luis Enrique doonoon sélectionneur bu équipe nationale bu Espagne moo ko xamle mbokk yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñel na leen xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du la ca njëkk a jot jaa ngeen jëf